bismillahirrahmanirrahim. barke borom Tuuba jugati naa di tagg tey borom Mbawoor ngir moonu may dinu musal ci bépp lor. jugati naa di tagg tey borom Mbawoor ngir moonu may dinu musal ci bépp lor. yaa jara way yaa jara kañ ba abada yow la nu xam yaa nuy sore leeki bidaa. yaa jara am yaa jël ku yées ci ay kemam raxas ko duy mu jiitu leen ne seen kanam. ku sax ci yow lu yàgg-yàgg làq ndam ku lay jëfal faw mu jiitu ay kemam. wallahi man amuma sang bu la moy romb la fii di jëm feneen rek a di moy. ngoy nañ ci yow lu mën a xew ba abada te luñ ci góobe gar ko yaa di ahada. yaa nu jaral yaa sutural sunuy ayib yaa nu jaral sonn ba dee amoo ayib. yow sa ngërëm moo nu jaral sonn yow sa ngërëm moo nu jaral sol dalli weñ di ko doxee bam xaraxar tey daw sa mbañ. amaana waay mësti la gi sax sopp la ngir say xikam ku dégg xam ndax darsu la. jàngal nga bi daani wasu daan jërëjëf ku la xamul dégg la faal yaa rëy jëf. tawxid nga fiise ñeewoo ci mursaluna yi maanu nga lool yaa di mbégum baay faal yi. tawxid nga fees ñeewoo ci mursaluna yi maanu nga lool yaa di mbégum baay faal yi. saa boo waxee aayal quran lay jàpp ni bool bu am kubéer mu yam ca kepp. yaa gaaw ci aajo yépp a ngi fajal koo tifli saw lor mu daje ki ay ngëneel. saa boo ma ne rek dana baax saa xel dal sag dina baax kun fa yakunu lay misaal. moo tax ma ñëw tanaa la faal raxas ma saa ndaba gi te buy setit duyal ma. gàccal nga géej yaa am njariñ am ti la lor aslamtu nafsi laa la wax nangul bu wér. kii ku ka gis te xëy ne leen ko jàkk mooy lamp faal aboori jàlla shakka. motor bile doon nga ci pees bopp bu deñoon du daw du bàyyi yaakariis. Seex Ibra Faal rek nga nurool ab taxawaay jëfa ki wax bay benn yaa di sunu waay. Cheikh Ibra Fall rek nga nurool ab taxawaay jëfa ki wax bay benn yaa di sunu waay. ñun sant nan kii maanu yàlla gang fi nun te yaatu lool noo am lu baax te raw lu bon. yaa mat sëriñ Fall yaa rëyug wilaaya nanga nu may nuru ma diraaya. taxawlu naa te lay dagaan ak paalu bi te sax ci njub nangul bu wér sëriñ bi te sax ci jàng alquran ak xasida saxoo si karta ame leer yuy gand. te maa ngi ñaan fi yow qada alxaaji nang ma ko may barke borom jumaa ji. te maa ngi ñaan fi yow qada alxaaji nang ma ko may barke borom jumaa ji. te maa ngi ñaan fi yow qada alxaaji nang ma ko may barke borom jumaa ji. ndanga nu may ci darajay Cheikh Salihu ngërëm lu rëy Faal yaa di almisbaahu. borom Mbawoor yàgg fi lool yàggal nu fi ñu lay jëfal te am la naan jafe na fi.